xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Mbacke Abdou Khadir Diop daan nañ koy teg loxo ngir ay attouchement sexuel ci ab taalibe bu am 12 ans moom mi ñu daal koy retrouver mu daal di summeeku ba set ak ab victime moom mise en cause bi ay atam toll ci 42 ans daan nay diggoon xale bi ay dàll ginnaaw bi nga xamee ni moom mi commencé woon na di làmbatu boobu lépp xale maanaam bëggoon daal sekk ak xale bi. benn waaye ju am 28 ans di Emu Diallo moom mi la ñu daal di interpellé ca Ngexox ginnaaw bi nga xamee ni daan nay agressé sexuellement juróom-ñaari xale yoo xam ni kenn amu ci 13 ans ci ay famille yu bëree bëri ci kaw rek. bu ñu sukkandiku ci seen web nag daal moom mi daan nay déclaré ni dañ koo possédé maanaam ay junne ci boobu ñoom ñoo ko daal di dugg loolu yi daal di xamle ngir justifier acte yi nga xam ni moom lay def moom Emu Diallo mii nag doon na fréquenté li nga xam ne nag moo di ay foyer des familles profiter de l'absence des parents pour abuser des enfants ba tey moom mi daan nañ ko placé nag en garde à vue ngir détournement de mineurs viol pédophilie ak acte contre nature. ginnaaw génn àdduna bu doy waar bu Khady Sow émission bi nag daal mi ngi woy kon di yéeg ba tey waykat bii di Mia Guissé daan nay wax nag ci li nga xam ne moo di indignation bi mu am jaarale ko ci ab message bu poignant mu daal di koy partage ci ay réseaux sociaux am ci publication bi mu def artiste bi daan nay dénoncer ak fermeté violence conjugale yi nga xam ne daan nay am moom mi muy qualifié loolee di ab fléau persistant ba day daal di fàttali nag daal amul benn jigéen boo xam ni mérité nga ñu lay maltraité wala ñu lay privé ci li nga xam ne moo di ak dund maanaam ñu faat sa bakkan muy fàttali nag daal ab prise de conscience collective boo xam ne war nañ ko amal ci drame yooyu Mia Guissé di invité également les femmes à refuser le silence et à s'éloigner des relations toxiques maanaam kon ñu daal di lànk bañ a noppi waaye dem daal di moytu relation yu toxiques yooyu daal di insisté bu baax a baax ci ab importance du respect et de la dignité. Son message largement relayé résonne comme un véritable appel à l'unité et à l'action pour mettre fin à ces violences dañaa ngi abonné ci chaîne bi activé ko notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf